salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube Diina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax jaar di ñaan yàlla suñu borom nangul ñu suñuy jaamu yàlla nangul leen seeni jaamu yàlla ci barke alquranul karim mottali mébétu mboolem doomi aadama yépp rek waaye yeggale ñu ci guddi gàmm gi nga xam ne guddi gu màgg la te lislaam maanaam waxtu yegsee lislaam di ci bég lool di ci fàttaliku ay mbégte yu rëy ci gan ak àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waykat yépp di jàjjuwaat seeni xalima kon yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm ci barke alquranul karim gàmm nag su egsee mel na ni ñun bala ñoo ñëw ci wàllu tabia yi tey dañuy jaar rek kon ci lenn li ndax gàmm su egsee xel yu bari dinañu dem ci ñi nga xam ne dañuy gàmm ci xasida Muhammadul Bushayru gu siiw googee te xasida googu boroom xam-xam bi ñu ko doon jàngal de waxoon nañu ne li ëpp ci wàlliwu yàlla yi dañ ko mokkal muy xasida googu ñu tuddee burdu mu nekk xasida gu am solo waaye it ginnaaw solo soosu mu am ci tagg giñ ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme dañuy waxtaane asrar ak lu tëjëm noonu la amee it ay njariñ ndax bayit bu nekk ca moom burdu boobi am na ay njariñ yoo xam ne nit ki mën na koo jariñoo yu bare bari boo jëlee lu mel ni naham shara tayfu man ahwa fa arraqani wal xubbu yaataridu ladati bil alam bayit woowu daal mel na ni baax na ci diggante ñaar ñu bëggante yàlla mën na laa dimbali su fekkente ne danga ko bind fexe ba yow mi ko bind ke ngay bëgganteel maanaam lekk ca wala mu naan ca lu mu tuuti daal baax na lool bayit woowu seen diggante incha allahu taala bu soobee yàlla waaye ba tey xam nga ne boo bëggee nit ki topp la ba dof comme niñ koy waxee nga xam ne lu ko nit ñi yedd bàyyil kii yaay ak baay yépp wax du teemu kon ne di topp ci yow rek beneen bayit bii may wax mën na loolu su fekkente ne nag dafa jëmlu ci diggante jëkkër ak jabar yaa laa imi fil hawa al utri maadiratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi moom moo ngi cee wax naal yow mi may yedd daal ci sopp gu ma soppi daal maa ngi lay dogal ngant bu baax te xam ne soo maandoon daal dooma jéema yedd ndax xam nga ne daanaka sa yedd gii daal booye boo rek xam ne du ma jëriñ dara kon bayit boobu daal ku ko bind juróom-ñaari yoon waaye nag miim yi nekk ci bayit bi boo ci egsi rek nga dugal ci sa tur ca kaw turu ka ngay bëgganteel ca suuf bu ko defee nga def ko ci lekk daal wala naan loolu moom baax na lool bayit ba moo nekk yaa laa imi fil hawa al uzri maadiratan minni ilayk walaw ansafta lam talumi bayit bu baax la bari na yu mel noonu waaye nag moom buñ yeboo rek yem ci ñaar yooyu dañ ko lay taade rek ndax gàmm gi nga xam ne moom lañu nekk di ñaan yàlla eggaluñ ci ak jàmm nangul ñu suñuy jaamu yàlla nangul leen ko ci barke alquranul karim ba ci taalibe bu nekk rek fa nga am yéene gàmmoo yàlla mottali la ko ci jàmm ak salaam waaye yàlla xiir ñu ba ñu mën a tabaxaat suñu dund
ci ay fikra maam ay xalaat yu set yoo xam ne dina mën a jëriñ société bi yépp te it musal ñu ci werante ak ya nga xam ne moom moo ci aju ak xeebante. kon daal ñaari bayit ci burdoo ngi noonu mën nga caa tegandi loxo rek incha allahu taala ndem soob na yàlla, ndax yàlla imi moom daanaka ñi jàng burdu ñu ci ëpp miin nañ ko, bokk na ci yenn gaa yi gën a mokkal sax, ndax ñenn ñi dañ ko daan fawee ca daara ja li mu mën daa bari lool. yàlla imi fil hawa al udri ma'diratan minni ilayk wala an safta lam talim. kon daal moo bu ko defee nag kon ñu ñëw ci wàllu tabi'a yi. tabi'a yi nag ñëw giñ ci ñëw xam naa fan yi indiwuñu woon vidéo ba tax tuddi xaw a bari, waaye du tee rek dañuy jël li jàppandi suñ ci jógee rek indi yeneen incha allah beneen yoon. bu ko defee nag kon tey dañuy rek daal di njëkk a ñëw ci kii nga xamante ne nii moo di Sophie. bu ko defee moom Sophie mii kat tabi'a bi dafa nekk naariyu, mu xamee kon étoile bi nag nekk mustari, mu nekk ñeenteelu position ci seen tabi'a doon naariyu. mu nekk nag position bu baax fi mu taxawee moom Sophie. baax na nag mu di saraxe mburu juróom-ñaari kilo, baax na it muy saraxe laax, baax na it muy saraxe ceebu yàpp, baax na it muy saraxe mbiskit. yëpp daal moom Sophie lu mu ci mën bu yeboo mu góorgóorlu ca daal di ko def incha allah. bu ko defee nag étoile am boobu ñu wax ne mooy mustari daal moo xam ne dimanche moom mu ngi génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn. altine mu ngi génn incha allah 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h. talaata incha allah 1h lay génn. àllarba mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h. alxames nag moom mu ngi génn 7h bu demee day dellu si incha allahu taala 14h. vendredi mu ngi génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h. samedi nag moom incha allah ndem som ne yàlla day génn 8h bu demee mu ngi dellu si ndem som ne yàlla 3h ci ngoon. kon Sophie daal na ko xamee noonu rek te bàyyi ci xel incha allahu taala ndem som ne yàlla borom bi subhanahu wa taala. waaye nag boo jugee ci Sophie moomu da ngay daal di ñëw rek incha allahu taala ndem som na yàlla ci Haruna. Harun mii nag tabi'a yu am dafa nekk maayu maanaam ndox, waaye nag étoile ba mustari la. étoile ba mustari la. boo ko defee nag moom Harun mii alhamdulillah moom Harun mii baax na ci moom daal mu di saraxe pomme vert. baax na it su ko mënee mu di saraxe diwlin bi jigéen ñi di togge. baax na it mu di saraxe soow. baax na it mu di saraxe suukar. lii daal yaakaar naa ne bu ko dee saraxe dundi gi mën naa gën a neex, mën naa gën a am tawfeex ci barkeb alquranul karim. bu ko defee nag étoile bi moom dimanche midi benn yoon boobu lay génn mu xamee ko noonu. altine mu ngi génn 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h. talaata nag moom 1h benn yoon boobu lay génn. àllarba mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h. alxames mu ngi génn 7h moo ay alxames moo tax mën naa doon bis bu neex ci moom bu demee day dellu si 14h. vendredi mu ngi génn 11h bu demee day dellu si 18h. samedi mu ngi génn 8h bu demee day dellu si incha allah ndem soob na yàlla 3h. loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a góorgóorlu incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala. kon daal bu njaboo jël ñaari tur yi rek bu ñu xëyee wala fajar gi ñu indiwaat ñeneen. yàlla bari na sutura ba beneen yoon incha allah.